auzubillahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad salallaahu alayhi wa sallam faay mën a nekk ñoo leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àdduna ak alaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou di wax Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko fa. tey dañu andil bayre nag moom am na lu am la waaye bayre nag kaaraange ko jiitu de yenn bayre di ku koy wutoo kaaraange moom mën nga faa jóge de wala nga yàqulu yu du jeex. lii nag bayre bi nag dana dox ci jigéen dana dox ci ni ma koy waxee ci ñaari façon nag dana dox tamit ci ki nga xam ne dafa bëgg bayre rek. ki bëgg bayre bu ko neexee day jël aaya bi li mooy suyna li naasi hubbu sahawaati min annisaai wal baniina wal qanatira al muqanatiraati min alzahabi wal fiddati wal xayla al musawamati wal anaam wal xarsa saalika mataawul xayawaati dunia wallahu indahu husnul maab. lii mooy aaya suyna. aaya bi bu la neexee da nga koy ràbbalante ak fatiha. aaya fatiha boo bind nga dugal aaya bi moom jeex bu ko defee da nga am benn fatiha ak juróom-ñaari suyna nga boole ko ak xobi déem. la ci gën nag mooy déem gu sax ci xorondom boo ko amee xob yooyu nga boole ko moom di ko sangoo juróom-ñaari fan bu jeexee nga defar ko juróom-ñaari fan toppoo ko rek da nga am bayre lool te ku la gis dana bëgg dana la yéene jàmm dana la yéene xaalisam foo ne tëll ci mbooloo tamit dañ la xoolaat baax a baax loolu aw yoon la ci suyna bi bu fekkee ne mën nga ko bind juróom-ñaar fukki yoon muy 70 adadu kun nga boole ko ak xobi déem di ko sangoo ci kàttan suñu borom tamit da nga am bayre moom kese aay bi kese ngay bind juróom-ñaar fukki yoon na nga ko bind 70 muy adadu kun nga koy sangoo yàlla boo ko commencé altine nag wala nga commencé ko alxames juróom-ñaari fan def comme xàmm di ko sangoo man nga ko yóbbu sax 21 jours xàmm moom di ko sangoo ñaar fukki fan ak benn 3 fois 7 21 ci kàttan suñu borom da nga am bayre de te da nga neex nit ñi dañ la safoo. waaye ba tey suyna mii nag ku ko bind lii nag moom xam naa dama ko wax lépp moom dama koy jenc ku ko bind ba ci baat bii suyna li naasi hubbu sahawaati minan nisaay ji am na lim boo koy baamtu nga baamtu ko àggale aaya bi ba mu jeex nii nga def ci nag juróom-ñaar nga koy def ba mat juróom-ñaari yoon pare nga teg fee defaat beneen suyna ba ci minan nisaay gi nga baamtuwaat ko lim booba nga teg ko ne nga am nga ñaar nga defaat beneen suyna ba agsi ci minan nisaay ji nga baamtu ko lim booba nga teg ne muy ñett juróom-ñaar nga def ko am xam bi nga ko defee am xam mu teg ko te nga xam mi nag yaa ngi ko teg waaye tamit da nga koy denc juróom-ñaari fan doo ko laal. yaa ngi ciy boole parfum bu ñuy wax kaafin kaaf ak parfum yeneen yu bëree bëri ak kaafin kaaf daal dana ci bokk ak royal bukki parfum bu ñuy wax royal bukki dana ci bokk ak misk moom ngay boole parfum yooyu mën naa ko wax nga teg ne am nga ñetti juróom-ñaar waaye bu ne ci nekk da ngay digg ba fi nga baamtu ko ab lim minan nisaay ji ngay baamtu ab lim bayra boobu ne ku ko def te moo gàllaaj yéeme na suñ borom surtout jigéen ñi daañ leen sax jël sa xaalis danañ jël seen xaalis sax di la ko jox ñoom jigéen ñi bëgg nga jëflante ak ñoom ndax bëgg guñ lee bëgg ak yéemu gu mu yéemu ci bayre bu yéemoo yéemu daal waaye nag boobu moom dama koy denc ndax mi ne ni saa ji nga am lim boo koy baamtu boo ko baamtu lim boobu nag teg ne ba mat juróom-ñaar yoon nga koy bind boo ko bind nga bindaat ko juróom-ñaar teg ne nga bindaat ko juróom-ñaar teg ne waaye boo ci egsi ci lim bi ne da nga koy baamu lim ab lim boo koy baamu nga boole ko parfum bu ne royal bukki ak misk nga sang teg ko at ko saafara si boo ko xoojee da nga ko teg moom juróom-ñaari fan nga door ko songa wat juróom-ñaari fan boo ko bindee pare lépp ba mat da nga koy teg da nga koy xàmm def ko siwo denc ko juróom-ñaari fan bu juróom-ñaari fan yi mati na nga door ko commencé sangoo juróom-ñaari fan ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala de ku ko def de joxe ma secret bi lépp nag waaye ku ko def de da nga am bayre boo xamante ni ci jigéen ñi moom dañuy jël seen alal di leen ko jox en même temps danañ dem sax booy bëgg a séq ak yow
te duñ ko sañ bañ kon ñoom maa la ko waxoon te lu wér a wér la nag comme koy def gis la kon suy na moom liñ ci mën a wax lépp sax ëpp na bayre la daal moom bayre tamit bayre xaalis la fi mu toll nii am na nooy banque sax topp ko di ko sangoo sax bu soobee yàlla da ngay ubbeeku day ubbi nit ndax boo xoolee aay bi lépp fi daj yi nga gis mooy tolloo xaalis sa bi bii tamit mu mel ne ay yeneen yi meññeenteef la gis nga ko yooyu yëpp ak yun malal lu mel ne affaire jur ak xéewal ak mbay ak loolu nag mooy dunduk àdduna gi rek te yàlla moom moo am kattan kon daal suy na moom mi ngi noonu li naas yi lu ñu taaral la ci naas yi te dañ lay bëgg cofeel ci jigéen ñi ak góor ña jeex na daal suy na daal moom lépp daal bayre la ku bëgg bayre nag moom yemal ci di ko rabbale ak fatiha aay fatiha boo bind suy na bi ba mu jeex nga boole ko ak xobi déem bu sax ci xoronam nga di ko sangoo ci kàttan suñu borom da nga am xaalis en même temps tamit da nga ubbeeku nit ñi tamit dana la jublu boobu moom ci bayre boobu lay dox boo ko defee juróom-ñaar fukk tamit di ko sangoo incha allah rabbi da nga ubbeeku ci kàttan suñu borom ñoo ngi leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér xéwal yaa defaraat ak àllaaxira wa salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh